السلام عليكم ورحمة الله. بعد الحمد والشكر لله والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مبكي جليتو إيطالي دوم سنغالي نك إيطالي ني لين دي نويو di len ziyara di len ñaanal jam ak mucc di len ñaanal sutura ak yokute di len ñaanal barki wër gi yaram ak dund gu yag video bi liko waral modi dañ len bolé won ak Mustapha Samb ni lepp lu ci way di joxe nako tek ci loxom mo gën mu tassaro su neké ci ben loxo koko diko yonné ci muy ñew pour mu baña tassaro mo taxone ñu def ko waye kenn ku nekk ci yeen mënon nako fété wo def ko yéno ko bok ñoko bok muy suñu alal ñun ñëpp benn bi diiné la moo ñu tax a jóg bi ci des tariqa bi bi ci des mbokk gi xam ne jullit yëpp ci lañu bokk ci liggéeyal yàlla ñu wax nag daayire yeeg li ñu joxe la Tijania Italie 48,888 دائرة متحابين في الله بلاتزولو 1,000 أورو دائرة سيد الحاج مالك براكو نيو 500 دائرة نجاكا ساو دستن زانو 1530 دائرة بابنجاي تجنوا 5000 دائرة صلة الرحم برانسي زنغونيا 1500 دائرة متحابين في الله بوكر سيس جدي 1020 حضرة الشيخ أحمد تيجان الحاج مستبع جي ميلونغو 1682 دائرة محمد منصور سامب لينيانو 1500 دائرة صلة الرحم شريف عمر بادوا 1050 أورو إينيو بيمونتي عمر نيان لومبارديا تورينو 14,360 دائرة متحابين في الله الحاج منصور جي كارين 3,000 أورو دائرة متحابين في الله كبادوا أك دائرة سيدي حاج مالك كبادوا بتي 1450 دائرة متحابين في الله باكي جوب
Salerno, 1500 euros. Fédération des Daïres, Cheikh Omar Sarr, ci Sardinia, 8226. Fédération des Daïres, l'ECO, Samba Niass, 5170. Daïra Moutahabine, Villaï, Fano. Fédération des Daïra, Tijane, de Marc, Meysefal, Fano, Momitam, 4650. Fédération des Daïra, Tijane. Je vais vous dire Fano Marc et Fano. Daïra Sidatou Rahim, Ndari Gueye, Milan, 2150. Daïra Ousmane Gueye, Daïra Ousmane Gueye, Kasserta, 1500 euros. Daïra Birou Wali Hassan, Abdelaziz Gueye, Pia Kenza, 1795. Daïra Khairi Wal Baraka, Papa Ndiaye, 4. Daïra Toulkiram, Alim Dramé, Komo, Nyom Nyar Nyonyo, 2300 euros. Daïra Aliou Gueye, Cremona, 700 euros. Fédération des Daïra, Elagi Gueye, Rome, Lazio, 2500. Daïra Cheikh Tijane, Modou Loum, Kasserta. Non, astaghfirullah. Modou Loum, Napoli. Sopé Mamfa Wadi Vele, Ndeysoh Nangom, Platzolo, 3000. Daïra Cheikh Ahmed Tijane, Mam As Ndiaye, Brescia, 1280. Monaco 1000, 118,244. 595. Ce que vous avez beaucoup de gens, vous totalisez, vous avez fait un peu de temps, Inch'Allah. Salam alaikum wa rahmatullah. Mboki Djuliri, vous avez fait une vidéo. Pour yeen ñep ngeen gis ko deg ko itam video ba sabab ba mo don sante ak ñaan ñi ak sante yalla
ak sant len sant ñaan yalla itam yalla doli len xewal ak sutura ak daranga yenn len ko yalla di yombalal yalla sam len fofu ngeen nek liggey bi nak du liggey ben fan du liggey ñaari fan te yeen yene njabot gi kon liggey bi sen liggey maam la liggey yalla la kep kuy julit war na ci def loxom war na ko taxaw war na ko topato ñi di len ñaan ñi dañu bëgg andandok liggey bi ak yeen ba yalla sotal ko ngeen taxawat ay jamono buñu laaje buñu amé dara luñu am dajale ko yone ko mu ñew ñaaral bi modi waxon na len tek len ko ci loxo Mustafa Samb soxlawul di beru di yone nañu nangu bok liñu bolé liñu yalla bolé liñu yalla bolé modi benno bok ben kaddu bok ando di ko liggeel niñu bokké sappé ci jakk ji di sujotando di rukondo di selmalando buñu ko defé suñu ande dana gëna rafet suñu digënté dana gëna ratax yalla dana rafetal dana kontan ci suñu ande waye bu fekké ni kenn ku nek da nga bëgga bëru yonel sa bop duma jox diw man ma yonel sama bop ma yo yobbu sama bop matuko nek len ben nañu jang nek ben xamone nañu ko mu xewi nit ñi taxaliko legi nañu len ko jema delosi and no nek ben di yekete ndo di tegando lolu mo gën fab nak ndabli bu fuñu kuñu ko jox ni la ñu defal fi nga def ci dañ leen wax ni jox leen Mustafa Sam mu yone def na ci farlu bu reuy def na ci farlu bu reuy na xaaliss neexul gene Europe waye mo fexé na ba danaka semaine bu ne lu mu jot dajale ko yone ko kon continue len ci lolu te kuy joxe rek nako jox boko joxe dana aksi wolu nañu ñëpp wolo di ko ñu kenn waye itam nak na ngeen wolo di ko na ngeen wolonté ci seen biir rafetal ci seen biir rafetal seen and jëfëndiku bo xamni ku ko dégg wala nga gis ko xamni ñi kat and nañu ñu ngi def lu baax liggéey bi nak liggéey yalla la juma ji dañ koy door waré parégul ba ba muy paré ku ci am sa ñetti dërëm rek def ci sa ñetti dërëm rek def ci nenañu ku ñëpp tefli nga toy bu ci ñëpp ré def lañu am waxuñu kenn naddi waye kenn ko ci ne la nga mën ci jamono def ko déposer ko fiñ koy déposer bu dajalé bu mat dara ñu yone ci ñu def ci liggéey bi mu dab liggéey bi lool daal lañu bëggoon jotal gannaaw bañ leen nuyo nak ziaré leen ci bés bi ñaan yalla yalla wanale waat ñu ci jamm kenn ku ci nekk yalla may ko wér may ko njabootam may koy bokkam defal ko jamm foofu defal ko jamm ci ñi mu bàyyi fii ci réew mi xel yi mën a dal liggéey bi mën a sell ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi sant ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp waaye ñu ngi sàkku ñaan it ci ñëpp ndax àddina yombul waaye ñu ngi ñaan yàlla ñu ngi leen di tàllal loxo di wax ni bu ngeen joxee seen dërëm it bu mu tax ngeen fàtte ñu ci ñaan ñaanal leen ñu yàlla may ñu mucc ak déggoo ba lépp jaar yoon nii ma leen ko waxee foofu rek ñu nit doon lañ ko war a defee fii man nag lépp loo xam ni agsi na fii wala war nañ ko def
njabot gi yep lay wo dajale len ñeppay tok man duma décidé damay wax li am ñepp waxtan ci ciowo ci wax ci ba génn ci xalaat yi len doy.